ñëw mu faj aajaati. te sedd moom dama bëggoon rek mooy ñi nga xam ne dañoo am hémorroïde Diop ban alimentation nu nga war a mën jël ci sedd bi. waaw sedd moom boo xoolee daf ciy bëri feebar yu bëri da ciy yëngatu lu mel ni ay rhumatisme ay arthrite lu mel ni feebaru yax yu bëri da ciy yëngatu bu ko defee ak nerf sciatique yi te boo xoolee sedd la nit ki di gën a bëgg di sëy parce que lay gën a saware ci la hormones yi di gën a waaw bu ko defee nañ moytu suukar su bëri si ndax sedd boo xoolee ñu bëri si ne gën a consommer suukar ndax dañuy bëgg seen yaram di tàng te suukar bu bëri dafa gaaw ci wàññi performance su góor. donc góor daal day lekk lu amer. waaw góor na fonk lu maanaam du ma wax wex comme wextanu kaani mais lu wex comme luy lugg suukar comprendre nga lu mel nit ki mën dafa ay njafaan yoo xam ne day fexe mu nekk ay aphrodisiaque naturel comprendre nga mu di ko naan. gingembre ban fi. waaw gingembre waaw dafa am sax yeneen yoo xam ne ñoo gën a efficace yooyu. waaw lu mel ni tey waaw lu mel ni tey nit ki tey bu jëlee xobu ñàndam waaw xob bi def ko sunguf ak xobu den ki dégg moo gën a jaune bu ko defee di faral a ut meew bu tàng genn wàllu kaas meew bu tàng di ko jël kii bi di ko def bu ñu kiyee ngoon gi wala guddi gi da leen di dimbali ci côté kàttan ba nga xam ne maanaam ki jël garab bi gën a fort du leen ëpp doole. comprendre nga seddaay bi yooyu am na solo daal. d'accord waaw fi nga orienté conseil bi sax dafa am solo parce que nooy nekk sedd te ni nga ko waxee rek mooy nit ñi hormones yi mooy dégagé ba du ñuy bëgg di seq. donc nu ñu wàññi tuuti rek aphrodisiaque yi ñuy jël yi am na yoo xam ne c'est naturel donc moom la sëriñ Babacar Diop joxe noonu ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Babacar Diop ma bàyyi la rek nga tàggoo avec les internautes de sëriñ Babacar Diop TV. waaw li ñu tàggoo mooy chaîne bii di sëriñ Babacar Diop TV di nga ko def uniquement pour jàngale xamle yaatal suñu connaissance lépp loo xam ne nit ki bëgg nañu waxtaan ci mën na ko suggérer def ko message commentaire bu ko defee ñun suñu jotee dañ ci fexe gën a yaatal incha allah am nañ tam page bu tudd bonheur conjugal secret de couple am na groupe WhatsApp boo xam ne ñoom danañ ko ubbi bu ko defee képp ku bëgg di participer wala am soxla conseil wala am looy laaj wala yu mel noonu incha allah soo leen approché rek dinañ fexe waxtaan ci ak yéen incha allah. jërëjëf sëñ Babacar Diop noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax fi nga daanalee rek foofu lay yëkkati mooy nos chers internautes désormais am ngeen page Facebook bu tudd bonheur conjugal képp koo xam ne rek yaa ngi am des difficultés sa wàllum biir nekk donc mën nga si nu suggérer foofu say anneau sëñ Babacar Diop min fii fas yéen leen si àndal di leen orienter di leen conseiller comme ni mu ko waxee aussi dana am groupe WhatsApp boo xam ne daal ci mën a bokk dugg ci wax li nga xam ni yéen a koy dund ak noonu leen bëggee di téye seen jabar wala aussi noonu di bëggee di garder seen comment dirais-je waay seen i jëkkër ak seen i jabar te loolu c'est pas mystique c'est pas diabolique lu yomb la donc noo ngi leen di xaar ngeen aimer et aussi di bàyyi xel bu baax a baax rek yéen ñun fi nekkal à travers les commentaires mën ngeen ci bàyyi li ngeen xam ni moom ngeen di bëgg nu koy waxtaanee chaque semaine donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ba semaine prochaine. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati